salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Boubacar Kamara bi nga xamante ne mu ngi footballé foofu la ci Olympique de Marseille nekk franco-sénégalais moom Boubacar Kamara tey ji daal dinañ tontu ci question bi nga xamante ne journaliste daal dinañu koy àggee muy rumeur bi nga xam ne mu ngi doon daw ci ne ndax Boubacar Kamara ñii di dirigeant football bu Sénégal buy suñu fédération bi wala suñu entraîneur bi maanaam daal am na daal ay contact yu jóge ci kilifay football bi fii ci réew mi moom nag daal dina koy weddi ba mu set nee na moom kenn woowu ko. ci conférence de presse na ko doon xamle kon lii nekkul loo xamante ne lu ñuy laax-laaxal la bu fekkente ne suñu dirigeant yu football yi ñu ngi ñuy dégg nga Boubacar Kamara nee na contacté wu leen ko kenn woowu ko. voilà laaj nañ ko sax lu jëm ci mbirum Pape Gueye nee na moom am na yaakaar ci ne Pape Gueye moom dina dem ci CAN bi ndax xam nga ne Pape Gueye dèjà ñëw na ba joué fi sax benn match. mais moom si jëm boppam nee na amul benn contact direct ak ñi nga xamante ñoo di dégg nga suñu kilifay football bi fii muy fédération bi loolu nag moom mbirum Aliou Cissé wala ñi nga xamante ne ñoo di fédération bi ñoo ci da war a defi pexe ba indi kii di Boubacar Kamara waxoon naa leen fi ne jamono bi équipe bi amul ku mel ni Boubacar Kamara numéro 6 bu mel ni Boubacar Kamara amu fi Nampalys Mendy mu ngi fi naam mais Nampalys Mendy amul li nga xamante ne mooy playing time ci clubam maanaam amul temps de jeu nekkul di football kooku mënul la jox li nga soxla yëpp moom li mu am yëpp sax mënu ko joxe parce que joué wul dégg nga léegi nag bu fekkee da nga bëgg a sukkandiku ci kooku dem ci compétition bu toll ni CAN ak ni mu physicalee ni mu méttee te kii di Nampalys Mendy mosul football fi nga xamante ne mooy Afrique bi mu fi ñëwee yàggul war a jouer pour la première fois ci li nga xamante ne mooy CAN bi bu ñu bëgg a jël lépp dégg nga maam dal di koy yaakaar ci moom mën nañ ci am li nga xamante ne moo ne mbetteel il faut ñu indi keneen koo xamante ni bu kii mënta def liggéey bi rek kooku moom dina ko wuutu ci wàllu googu voilà Boubacar Kamara mooy koo xamante ni lim mën sax ci li nga xamante ne mooy 6 bi kii di Nampalys Mendy jàpp nañu ne xëy na bu fekkente ne nii la nekk continuer di club fa jeu ci clubam lim ñu mën a indil moom Boubacar Kamara Nampalys Mendy du ñu ko mën a indil kon il faut gars yi defi pexe ngir war ko mën a indi moom daal dinay tontu lu leer nee na kenn woowu ko dégg nga loolu nag moom dafa leer. Sénégal yëpp tey jii xam nañ ne suñu dirigeant yi defuñu benn pexe ngir indi kii di Boubacar Kamara te amoon nañ yaakaar ci ne ñu ngi defi pexe ngir war ko mën nañ indi ci groupe bi voilà léegi nag ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé bi nga xamante ne moom waxoon na fi ne doon na jokkoo ak ku mel ni Sofiane Diop waxoon na fi tam mbirum Pape Gueye ci ay jamono Pape Gueye moom dèjà ñëw na moom Aliou Cissé moom bu dee mën na defi pexe ba convaincre ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara mu ñëw ci groupe bi na ko def voilà bu fekkee ñi nga xamante ni itam ñooy fédération bi wala directeur technique wala ak ku mu mënti doon ci ñoom moo ko war a def na def pexe yi nu mu gën a gaawee ndax jamono yi équipe bi bëri nay ruq yoo xam ne war nañu ko tabax dèjà rek ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr Krépin Diatta dégg nga ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly ak ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr ñëpp blessé nañu te xamuñu kenn ci ñoom ndax dina dem ci CAN bi dinañ ci ñëw léegi sax ci ñoom gën a yaatoo dégg nga équipe bi dafa bari loo xam ne dañ ko war a tabax mais bu ñu bëgg a sukkandiku ci benn groupe ñii di blessé te indi woo ñeneen te mbir mi nekkul ne da ngay woo joueur bi tey mu ñëw il faut ñu defi pexe mënul ñàkk waxoon naa ko fi ci Sofiane Diop jamono yee ci ginnaaw am na sax ñu ma doon wax naan Sofiane Diop bu yéene boo bàyyee ko ndax kat li ngeen ciy wax bari na te ba léegi nii dara xewul jàpp nañu ne Sofiane Diop xëy na moo bëggoon a football ci li nga xamante ne mooy équipe bi loolu moom yëpp dara leeru ci ndax wóorul ma ndax suñ dirigeant yi ñu ngi def li ñu war a def ba war a indi ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop ci groupe bi voilà waxoon naa fi ku mel ne Noah Fadiga jamono yi ñuy waxee ak yéen amuñu benn latéral suñu latéral yëpp blessé nañu Noah Fadiga moom waxoon naa ne war nañ ko mën a woo xaw ma ndax gars yi ñu ngi ciy defee pexe wala déet waaye ak lu mën a xew moom kii Boubacar Kamara moom kaam leer na ndax moom si jëm boppam moo wax ne kenn mosu ko woo ci li nga xamante ni mooy suñu fédération bii loolu nag dégg nga maam il faut gars yi jóg ci nu mu gën a teelee voilà. lii nag dañuy continuer di ko wax duñ ci noppi mukk bépp joueur boo xamante ni gis nañ ne dafa war a ñëw ci groupe équipe bi wala ñu gis ay poste yoo xam ne ni dafa sooxee te ñu gis ay joueurs yuy nekk bitim réew war koo mën a football te woowuñu leen dinañu ko wax fekk balaa ñu leen di woowee ni ñu ko defee woon ak yeneen cas yi fi jaar ku ci mel ni Pape Gueye ku ci mel ni Boulaye Dia ak ñeneen il faut ñuy defi pexe ba képp koo xamante ni gis nañu ne war nañu mën a indil dara ñu fexe ba bëggloo ko li nga xamante ne mooy équipe bi dégg nga convaincre ko ba mu jouer ak équipe nationale bu Sénégal parce que li ñu soxla amuñ ci kenn koo xam ne xeeb nañ la ci jamono yi te bari na ñoo xamante ne ñu ngi ci équipe bi mën nga yaakaar ci ñoom dem ba compétition jege wala nga dugg ci compétition ñu am ay blessures su boobaa su fekkente ne amuloo ñeneen ñoo xam ne war nañu mën a taxawee ci wàllu googu da ngay am problème il faut ñu yaatal mbir mi voilà. kon message boobu Aliou Cissé moo ko moom Boubacar Kamara nañu ko woo Sofiane Diop nañu ko woo ki nga xamante ne mooy Noah Fadiga nañu leen woo parce que ñoom ñett ñëpp am nañu place ci équipe bi jamono yi ñuy waxee ak yéen amuñu latéral Bouna Sarr blessé na war a toog ñetti semaines yoo xam ne du ko football ñetti semaines nag bu ko toogee ñëwaat ci beneen semaine war a def ay entraînement balaa muy demee bay fit bay amaa nekkaat 100% CAN bi day agsi kon kooku mën na wuutee li nga xamante ne mooy CAN bi
même bu fekkente ne dem na ci CAN bi amaana li ñu soxla ci moom yëpp duñu ko mën a am. Youssouf Sabaly moom tàmbaleegul sax saison waxoon nañu leen ko fi ay weer a ngi ne mu ngi toog ba léegi ni jouégul benn match dégg nga kooku itam kon mën nañu wax ne yaakaar amatul ci moom mën nañu wax ne kon Youssouf Sabaly moomu du mën a bokk ci CAN bi ndax janvier la war a def retouram te CAN bi mën nañu wax ne le 9 janvier ci lay dal di tàmbali. Ismaïla Sarr moom lañ la waxoon dinañ ci ñëwaat léegi nga xamante ni Krépin Diatta dafa amoon blessure waxoon nañ leen ko semaine bële passé ba ñu opéré ko moom kii di Krépin Diatta wala ñu war ko opéré Ismaïla Sarr nag moom la kii di xibaar yi wax tey jii ne moom sax dafa am blessure moom itam Ismaïla Sarr maanaam dafa am boog gaañu boo xam ne war na ko jël weer voilà ñoom waa Watford ñoo ko xamle. Ismaïla Sarr bi gaañu woon ci semaine bële ci match bi doxoon seen diggante Manchester United nga xam ne weekend bi sax joué wul ñoom nee nañu Ismaïla Sarr dafa war a toog weer boo xam ne du ko football te ci weer boobu su matee ci la ñu soog a xool maanaam ci la ñuy defaat daal li nga xamante ne mooy ay analyse ngir xool ndax moom maanaam dina mën a tane ngir football wala déet xam nga loolu moom dafa mel ni yaakaar bu tas la ba pare dégg nga parce que koo xamante ni war nga toog weeru yàlla te footballoo te fii ak CAN bi mën nañu wax ne benn weer ak benn semaine moo ci des Ismaïla Sarr bu defee weer ñëw ñu war ko analyser ñu xool ko ba gis ne sax baax na mën na football mu war a tàmbali entraînement ci benn semaine ndax Ismaïla Sarr war na ci mën a fit ba war a mën a dem ci CAN bi war fa mën a def dara te loolu mooy bu fekkente ne xool nañ ko ba gis ne mën na football léegi nag bu ñu defee seen i analyse nag ñu xool gis ne kat kii war na toogaat 2 semaines du mën a guma football léegi su boobaa nu muy demee day forfait du mën a dem ci CAN bi moo tax Ismaïla Sarr jamono bi maanaam ak demam ci CAN bi dara wóoru ci ku war a toog weer fi mu ne nii dégg nga te footballoo bala ñëwaatee mën na fekk CAN bi ak si wala boo demee doo fa def dara voilà kon xibaar bi loolu la Ismaïla Sarr blessé na war a toog weer ñu koy soog a xolaat ndax dina mën a football wala du mën a football Krépin Diatta blessé na ci wóom bi ba ñu war ko mën a opérer dégg nga kooku itam mën nañu wax ne moom dina wute CAN bi Youssouf Sabaly tàmbaleegul sax saison dégg nga Bouna Sarr gaañu na groupe bi équipe bi mën nañu wax ne kon léegi tey mu jeex te mën nga toog fii benn semaine ñaar semaine déggaat keneen ne am na blessure voilà il faut gars yi jéem a teel a jóg ay pexe yi nag mooy yii ma leen wax il faut ñu indi ku mel ni Sofiane Diop en cas de ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta bu dee mënul dem moom mu mën a ñëw fatt pax yooyu ki ku mel ni dégg nga Noah Fadiga foog ñu woo ko ngir place ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr wala Youssouf Sabaly ku ci mel nii Boubacar Kamara mi foog ñu woo ko ndax ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy amul temps de jeu ci li nga xamante ne mooy clubam il faut ñu taxaw ci mbir yooyu voilà loolu nag mooy li nga xamante ne moo gënoon a fes ci li nga xamante ne mooy bopp xibaar yi xanaa dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy wàllum international mooy bitim réew ki nga xamante ni nag mooy Philippe Coutinho moom Barcelone dañu ko tegal waa Manchester United dañ leen ko tegal ci taabal ji ne leen muy nii kat bu ngeen bëggee voilà ngeen ñëw ñu def li nga xamante ne mooy weccoo ñoom Barcelone waxoon nañ leen fii démb ne dañoo bëgg kii di Martial tey nag kii di xibaar bi ñëwaat na ci keneen muy Edinson Cavani kon ñaar ñi la ñu teg ci taabal ji Anthony Martial wala Edinson Cavani la ñi nga xamante ñoo di Barcelone bëgg kenn ci ñoom su ko defee Manchester dal di jël ki nga xamante ne mooy Philippe Coutinho weccoo boobu la ñii di Barça jamono yi teg ci taabal ji dégg nga bu ñu jógee nag ci loolu dañuy wax ci beneen kii di xibaar ki nga xamante ne mooy Marquinhos nekk capitaine bu Paris Saint-Germain moom kii di xibaar yi dañoo fësal ne Paris dañoo pare ngir extend li nga xamante ne mooy contrat maanaam yokk ko ngir gën ko yaatal ba 2026 maanaam yeneen ñaari at wala sax yeneen ñeent at bokk lañ bëgg a teg ci taabal ji moom ki nga xamante ne mooy Marquinhos kon pare guñu ngir bàyyi ko ñoom waa Paris Saint-Germain dañu bëgg a yokk li nga xamante ne mooy contrat bi match bi war a dox diggante Barcelone ak Bayern Munich match boobu kat ci biir stade yi kenn du ko fekkee ci ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi kon match boobu nekk Barcelone wala Bayern ak Barça ndax foofu la ci Allemagne lañ koy footballé mu nekk match bu am solo dégg nga dañu koy jouer à huis clos